ma ram dal xaliss bi ndax yeen jubo len kep da ka torti ne sama wali damay ray quoi defal dank li fi deugal dinañ ko wax len defal dank babel babel de negal arrête lan la li may xagn ni du ko bu lijeent ah kagn sama place gargot bi ñu fi ndeké ñepp di fi indi jamm xam nga la bëgg café gi ngay bolé ak li ngay tux gannaaw fay nga ma ba nopi nga jog bala malay yuux ci atit ci gargot bi fi ñepp xamné amna lu fi am ta buma yuuxo wa foire gendarmerie dinañ ma dégg pour le coureur dinañ ma dégg ba mu dundum duma ko bay sama place bi dé nga li ma la dina yuux ba maytul ba wa gendarmerie foire ba international déggam jogal bala malay yaax dina la yaaxal jogal jogal wala ba wax tay tuk yambar fi bayil yamba jigal tuk ci gargot jogal jël sa acca gene la fere sibit acca tukati yamba ngeen don jogal fi tukati yamba ngeen don tukati yamba yeen am ngeen ma xamam ñew sama place bi na da ngeen fi tuk yamba ngandum raba man ni kuy fajuk tap na man ay defal ndank bu ñu dof yamba ji nulé leen dik da ñu dox di wax tok top territoire rek bo ci waxtaan ak nit mu yaakaane yow mo la gëna nité nan lan bo yow nando quoi yow fess yow ngaak nga quoi yow da ngay naw ci carte gi quoi yow boy yow défayant nga quoi fekk ñom ñoy défayant ñom tukati boni magi di dof nak top territoire bi di xotal nan boy lolu man dina ko diké yeen duma ko def ëlëk man nit boy dof naka def na nit dofé ci nenene mais nit du ñoo fi dima xër yamba may dof tuxuma tuxalewuma dofuma dara jotuma waaw ma lay xaar fi ba ëlëk nak fi ngay taxaw waaw nan ay kex ga mako wax day tuxu yamba